dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokki safoo seen xibaari saabal.com ci bisub gaaw bi fukk ak ñetti fan yi rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yamoo itam ak gaawu fukk ak juróom ñetti fan yi décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci juróom benn fukk ak juróom benn fan yi lolli xibaar yi ci wolof saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi ci tijjitel xewum ndajeem MSGBC gas wala Npower mu fukk ak juróom benn jàpp fukk ak juróom ñaari fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn njiitu réew mi Macky Sall waxaan na ci mbirum Covid fukk ak juróom ñeent bi ak ñàkk yi mi ngi soñu saa Sénégal yi ñu jëlaat ñetteelu ñàkk ndax nee na ñàkk du rey waaye doomu jàngoro ji day faat ca jataay ba mu séqoon ak saabalkat yi ci fanweer ak benn fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk njiitu càmm gi xamle woon na fa ne jàpp ko yenn nit mën naa yëngal la daluk réew mi waxoon na fa itam ne moo tekk concam ci yenn way ndare yi mbootaayu àttekat yi nag ci turu seen njiit Ousmane Simer Diouf àdduna ci wëpp woowu ginnaaw ba ñu ko dàqee ay yoon yu bari dalookateer bi ñaar fukk ak juróom ñaari fani décembre la ñu ko jàpp muy neexalu nawel bi Macky Sall waajal ngir saa Sénégal yi lépp lu aju ci tijjite googu nag Macky Sall benn tam ñeret la ci nara dugal te ab saa France la ko dénk bokki yi ak yeneeni ponk ñoo nekk texuñu xibaar yi bu ngeen taxee loonu dikk ci yaatal gi Dame Diop saa Touba ci xarale gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi saabal.com ngeen mën ñoo teewlu itam fële ca rajo Jàmmoo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi nag dañu koy doore ak lu soxal kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yamu yëkkati ca ndajeem MSGBC gas wal Npower moom nag mi ngi soñu askan wi li mu wax moo di jël leen su ko jaree sax ñetteelu ñàkk ndax ñàkk kat du rey te mbas mi day reyee ñu teewlu ci Basiru Lay ca ndajeem MSGBC gas wal Npower ci fukk ak juróom benn fukk ak juróom ñaari fani décembre ca Dakar njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci tolluwaayu mbas mi posewu na ca ndaje ma di soññi askan wi ci ñàkk yi faaw nu sàmmonte ak digle yi di daanante rawatina ci feeñu melokaan virus yi di omicron bi nanu gën a fagaru jël ñàkk yi ci ñu ko mësuta jël nañu jël sax ñetteelu yoon bi su ko laajee ñàkk du rey waaye mbas mi day rey di àttu njiitu càmm gi xam na ca ndaje ma ñu doon amale ca barabu waxtaan ba ñu duppee Abdou Diouf CICAD ñi am posé la ngir ñu gën a mën a takku taxaw jël nañu matawaay yépp ngir mën a wéy di dund ak mbas mi am nañu liggéey bu rëy bu nu war a def ba tax na doomu jàngoro ak lu mu soxor warula tee nu doxal yënguy koom mi na mu waree leen nekk nu war mu ñu ñàkku loolu day lu war ñu teg ci sàmmote ak digle yi waaye nag dund gi daa war di wéy di kàddu yu Macky Sall laata mu yeggale ay kàddoom ne Afrique dafa sonn dafa yàgg ak suqalikum warta taxaw ndax mbas mi képp ku am kàddu ak kilifa aada yi dañu ñoo war a jàppale ndax nit ñi mën a ñàkku ji mu nekkoon seen naataango Bassirou Lay ngir saabal la fi njiitu réew mi xamle woon ne moo teg concam ci yenn way ndare yi mbootaay yu ko àttekat yi nag indi nañu ci ay leeral soxna Jaara Sarr dikkal nañu ci jotaay yi njiitu réew mi séqoon ak saabalkat yi ci fanweer ak benn fani décembre xamle woon na ca ne am na ñoo xam ne bees leen jàppee mën naa yëngal réew mi te it moo teg concam ci yenn way ndare yi ñenn ci saa Sénégal yi jàppee wax jooju luy firndeel ne loxo njiitu réew mi dafa am wàll ci ni yoon di doxee fii ci Sénégal Ousmane Simer Diouf mi njiital mbootaayu àttekat yi OMS tontu na ci laaj boobu ci ab janoo ak taskati xibaar yi moom nag la mu ca wax moo di ni ko saa Sénégal yépp déggee lañu ko déggee ñoom itam waaye mën naa am njiitu réew mi way ndara yi muy wax mooy yi ak seegul ci yoon loolu la sax nag di li mu ca teg ndax nun kase nooy àtte du keneen soxna Jaara Sarr saabal soxna Jaara jaajëfal naa la
nu wéyal nag ak lu soxal mbirum jàngu yi kii di Dame Mbodj mi jëwriñ jure jooj ca CUSEMS authentique moom nag li mu xamle moo di waa SAEMS ak CUSEMS bëgguñu génn déggoo am ci mbootaayu jàngalekat yi nu teewlu ci Xadi Wañaan. suñu sukkandikoo ci kii xeex ngir àq ak yelleefi jàngalekat yi Dame Mbodj ci wol yu mujj yooyu SAEMS ak CUSEMS day wane ne ñoom amuñu genn bëgg-bëgg ci bennoo ak yeneen kuréel yi SAEMS ak CUSEMS siiwal nañu yëgleb selanglu gu ñu dëppoo digaloon nañu seeni jàngalekat yi ne ci daara yu ndaw ndawaan yi ak yuy digg doomu yi ñu dakkal njàngale mi bu fukki waxtu jotee ci alxames ji tekkee selang lu bisu àjjuma jépp doxalin wi nag ak wor la jëme ci bennoo gi jàngalekati Sénégal yi bëgg di li Dame Mbodj xamle jëwriñ ju rëy jot CUSEMS authentique mooy woyli kàddoom ci di wax naan fii mu ñëw liy jot na ginnaaw dee ngir jàngalekat yi nañu jóg xeex gépp mbuxum gu ay kuréel teg loolu nag ni ñu koy defee mooy gàntal bépp dogal bu ñennat jël ngir kuréel yi mën a bennoo waaye it selang yi mën a ami jeexital. Xadi Wañaan jaajëf mu bokk ci la gën a fees nag muy kubbiteeg saxaar teer bi ngir daloo googu nag Macky Sall lu toll ci tam ñeret la génne jox ko ab saa France ngir lota bekk xew wi Fatima Ahmad Sougou dikkal nañu ci lu gën a yaatu. ginnaaw bi ñu ko dàqee ay yoon yu bari ak njëg gu kawe gu toll ci juróom-ñetti téeméeri tam ñeret saxaar gi nu duppee train express régional dina tàmbalee daw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre bii di ñëw mooy nekk neexal bi njiitu réew mi di jébbal saa Sénégal ci njeextalu at mi jumtukaayu yàlla gi nga xam ne daa dëppoo ak jamono njiitu réew mee koy dalal boppam donte ne jëfandikoo saxaar gi dëgg-dëgg ca kanam lay door ngir fesal daloog saxaar gi train express régional day yell ñu lootaabe xewu rëy ba ku ne dégg ko ngir lu aju ci loolu saabarug Le Témoin siiwal na ne njiitu réew mi tàllal na loxo ku xelam màcc ci wàllu woowu ñu koy wax François Rizard Achaz moom nag dina lootaabe ay mbir yu neex te jekk lool xew wi nag dina laal ji ba réew mi ndax xaalis dëgg lay laaj njël laa ngi tollu ci benn tam ñareet bu tojul dërëm Fatima Ahmad Sougou ngir saabal. jaajëf soxna Fatima nu dikk nag ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi waa COSYDEP njortu ne jongante gox-goxaan yi ak jongante yu coupe yu Afrique yi mën nañoo ami jeexital ci atum njàng moom 2022 mi Roqaya Mbay lañu ci àndal. ci at mu nara bari yëngu-yëngu COSYDEP ba ngi bàyyiloo xel ci jafe-jafe yi mu mën a jural njàng mi jongante gox-goxaan jongante pali jàmbur ak jongante coupe yu Afrique yi nekk nañu yu mën a yëngal at mi lii nag tax na ba kuréel gi di xeex ngir sàmm njàng mi ci réew mi di woote ngiruk fagaru at mi daa wuuteeg yeneen yi ndax fi mu ne rek selanglu yi ñu ngi ne gàdd loolu boo ci dollee li war a am lépp ci atumu 2022 xel day teey ci ne njàng mi mën naa ami jafe-jafe di kàddu yi kenn ci ñi xelal kuréel gi Hélène Ramañang ci yéenekaayu enquête bu nu sukkandikoo ci moom ba léegi ci waajur yu bari jàng yu ñuy fayee lu fi sës la léegi loolu tax ba muy woo nguur gi ngir rek mu dooleel jàng yi kenn dul faye ba ñu mën a jotaat seen gëdd mu ngi woo it jàngalekat yi ci ñu gën a fulaal joxe bind yi ci dajey politique yi ndax bu dul dara jàng yi dañoo war a tëdd njaaxaanaay jeexalee na ci sàkku ci càmm gi mu sàmmoo ak li mu wax ak jàngalekat yi. Roqaya Mbay jaajëfal naa la bu baax mbokk yi loolu nag moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi nu dem seeti sama xaralakat bi te wéyal ak ñaareelu xaaju xibaar yi. xibaar bi ci réew yi ak Saba Tomb Kom. waaw kay sama xaralakat bi Dame Diop sa Touba bégg naa la lu bari ñaareelu xaaju xibaar yi nag dañu koy doore ak xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak soxna Ndey Awa Diop borom daal luy rafet yi maa ngi lay nuyu mbaa yaa ngi am jàmm te naan la bëgg naa ci nag ginnaaw dalal gi soxna Ndey Awa ana tey lan moo gën a fees ci xibaar yi biti réew yi. maa ngi lay fay nuyoo soxna Khadija Ndiaye di la siyaar bu baax a baax di la jaajëfal ci dalal bi teg ci di nuyu képp ku ñuy teewlu ci Saba Tomb Kom te di la wax ni say dàll moom mu ngi fi ak dàll képp ku nekk biir saabal bu ko defee ñu mën koo niroole
niki ni nga ko waxee nag damay dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaari biti réew yi ñeent ponk nu dooree ko ci Mali ndaje mu ñu jàppoon ca Bamako ci altine ji diggante Assimi Goïta ak Emmanuel Macron dootul am yenn yi ko waral nag xamle nañu ne bokk na ci tolluwaayu mbas ma ca France waaye itam anam gi Paris bëgg ñu amalee ko ndaje ma waa Élysée dañoo bëgg a posé wu ci ndaje ma ngir lootaabe waale am ndaje ak njiiti réew CEDEAO yi ak G5 Sahel. nu doxantu ba biir Éthiopie mbootaayu xeet yi ñoo jël dogal ci àjjuma ji am ndaje ngir taxawal genn kuréelu kàngam ci àdduna si ngir ñu amal lu ñu tu ak jéem a dajale ay firnde yi ci xokkatal yi am ci xeexoo yi ci Éthiopie gaaral nañu ci loolu ab tënk bu mbootaayu réewu tugal yi di Union européenne te am 21 baat ci 4juróom-ñaari réew yi nekk ci jamono ji ci diisoo ga ak 15 yu ci àndu niki Siin ak yeneeni réew Afrique yu bari ak 11 ñu ci maandu. Covid-19 ci France ñu ngi jëm ci ñàkkuk ndaw ñi am juróom jàpp 11 at ci jamono ji nguur gaa ngi waaj a yëgle ay dogal yu yees ngir xeex Covid-19 ci caacambal yi jege si ci njeexitalu at mi réew mi bëgg naa tàmbali di ñàkk ay ndawam yi am juróom jàpp 11 at nu jeexalee ko soxna Khadija Ndiaye ca Corée bëj dex ci àjjuma ji fukki fan ak juróom-ñaari décembre mooy fukki at yi Kim Jong Il njiitu Corée ba woon fi ngir bàyyi boppu réew ma doomam Kim Jong Un ci fukki at jëmm ji ñu jàppee ni ki dàq jaay doole ak ki gën a doy waar ci dénd soppi na xaru kanamu réew bu baax a baax mu ngoog soxna Khadija Ndiaye lii mooy li fi jotoon a ruus ci xibaari bi ci réew nu di leen di dig daje ba beneen yoon ndem soob na yàlla. jaajëf Diop dégg naa la kon maa ngi xaar sama yos ay ca ba beneen yoon ci yeneen di xibaar mbokk yi dañuy jeexalee nag ak xibaari tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. bàkk waa ngoog xibaari tàggat yaram yi lay yëgle nu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye sëñ bi ginnaaw bi ma la nuyoo te di la dalal dañu lay teelu rek nga dikkal nu ci xibaari tàggat yaram yi. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye maa ngi lay fayib nuyoo tey nuyu mbokk yi topp xibaar yi ci saabal tomb kom xibaari tàggat yaram yi dañu koy doo rek Cameroun ak kuréelu coupe gu Afrique gi di CAF xamle nañu ni jël nañuy matuwaay ngir rek mbas mi ci jongante yi CAN bii di ñëw leere laale nañu itam nag coowul fomb gi ñu doon wax ci jongante yi Sénégal moom dina am ñu koy teewal fa jongantey Cameroun ya atum 2022 ñeenti saa Sénégal nag la kuréelu ko wurek Afrique gi tànn ñooñu nag ñoo di Maguette Ndiaye Issa Sy Djibril Camara ak Alaaji Malick Samba ngir nag ñu dooni jongorukat ca jongante yay xewe fa Cameroun atum 2022 bi soxna Khadija Ndiaye ñu wax nag ci lu soxal ke fi doon na coupé katub baruk Sénégal gi Moussa Ndiaye wax na ci ay bëgg-bëggam ci doon tàggatkat moom nag nee na maa ngi xaar daal bis ñëw ma doon tàggatkatu baruk Sénégal ba léegi ñu wax lu soxal Abibou Diallo coupé katub Sénégal bi nag mi ngi wéye li jarooreem fa France saa Sénégal bi dugal na démb juróom-ñeenteelu poñam ca jongante yi coupe France ba tax na nag baram gii di Racine daal di nay jàll ci kaw Valence ginnaaw bu mu ko dóoree benn ball ci dara ginnaaw bi ñu falee lu yàggul topp njaati gël kuréelu ko coupe gu Guinée Séga Diallo dal na ci kaw saa Europe yi bu baax a baax bi ñu ko dalalee nag ca ndajem Afrique foot ca caabaluk RMC Séga Diallo jàpp na ni daal bari Europe yi ñoom waruma lu ñu wurekati saa Afrique yi ci bëgg leen a téye daal ba duñu mën a dem ca CAN bay xewee fa Cameroun atum 2022 lii moom doonul war ma benn yoon te rafetul dara tamit nag ci ñoom topp njaati gël kuréelu coupe gu Guinée gi nag ñaawlu na bu baax a baax bari Europe yi nga xam ni daal ñoom daal dañoo ñàkk bàyyi wurekati saa Afrique yi ngir rekk nag ñu dem wuréel seeni bar ci diggante juróom-ñeenti fani janvier ba ci juróom-benn fani février atum 2022 ci bataaxel bu ñu yónnee FIFA mbootaayu bari Europe yi ICA bi Nasser Al Khelaïfi jiite nee nañu dañoo ragal lawuk mbas mi waxit Khalilou Singh nag moom di tàggatkatu baruk Maroc gi artu na yenn saa Afrique yi naru la wuréel Afrique képp ku bañ a dikk daal wuréel Maroc moom ci CAN bii di ñëw mën nga faa jaare faf nag daal di toog nag bañ a dikkati ba faaw ci seen bargoogee di Maroc
Comboiré nag di tàggatkatu FC Nantes mboolem sama wurekati saa Afrique yi dinaa leen bàyyi ñu dem ca CAN ba di kàddu yu mu yëkkati di kàddu yu rafet jongante yu bari Afrique yooyu nag di CAN bi mi ngi war a am ci atum 2022 ci ubbite gi nag dinañu ganale njiitum réewum Sénégal Macky Sall ci ndigalul Paul Biya di njiitum réewum Cameroun. Liverpool moom baruk Angleterre gi njëkk a àgg rek nag ci mboorum coupé gu am 2,000 ndam ci raw gàdduk Angleterre Liverpool la ba léegi nag ñu wax nag ci lu soxal nag wattukatub Sénégal bi di Siny Dieng moom nag wax na ni tabb gi ñu ko tabb daal mu doon wattukatub baruk Sénégal gi moom daal lu ko neex la mu ne daal door samay jaar-jaari coupé daal ak Sénégal mbégte la ci man soxna Khady Ndiaye lii moo fi ruusandi woon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje ëllëg ndeem soob na yàlla jërë ngeen jëf. cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Mor ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu mbokk yi loolu nag ma buural xibaar yi noo ngi jaajëfal ñépp ñi ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca bindikat yi ak dawalkat ya Abdoul Hakim Dia ak Haji Bara Gueye ñoo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Dame Diop sa Touba duñu fàtte nag ñépp ñi jàpp ci yaatulu xibaar yi sunu naataango yi ca rajo Jàmmo FM ca Notaguy Jama ca Daaru Muxti FM ak ñépp ñi ñu topp ci lënd gi jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des ko suuxat saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp saabal tomb kom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof